da nga am programme te laaj boobu. wax dëgg yàlla war nga mën a wax waaw dama bëgg a nekk candidat wala waaw xalaatuma ko nañ dem ci parti bi kat ci lañ war a dellu parce que parti bi moom mooy xool lan lay dogal wala non leader politique bi wala nangam nga xam ne wax ju leer waaye boo waxee ne xamoo lu xew ci côté tawxiid moom ci diine damay jàpp ne effectivement nit ku gëm yàlla parce que chaque jour da nga war a def li nga war a def te xamoo li xew ëllëg mais politiquement. gisuma lenn lu ko war a mën a tënk ngir mu wax 2029 est-ce que dafay nekk candidat wala du ko nekk d'abord le fait que loolu nekk question rek jërut stratégie wu Macky Sall. non ah kañ fa laa jëm si développement yi le fait que rek président wu Diomaye mën a àgg foofu moo njëkk a yéeme man mosu woon a xalaat ne dinañu àgg fi tey dem ba dox avant ñuy am 2 ans au pouvoir ñuy laajte est-ce que président bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko joxoñooñ ngir mu nekk candidat bi dinañ am problème ndax di nga nekk candidat 2029 am déet pour man journaliste bi ko njëkk laaj muy journaliste TFM bi man dama jàppoon ne bi ko président ne ko loolu waxu journaliste la waaye xam ngeen du ma ci wax pour man loolu du affaire boo xam ne ëllëg dañu mës a dab mu nekk problème mais boo xoolee nga gis ne naka te situation politique waral nañu dox bis ba nga xamee day nekk problème ñu xam ba xam effectivement dañu am njàqare ak jaaxle ndax président bi dafay nekk candidat waawal déet 2029 mais soo xoolee réponse président bi moom tamit moo gën a yéeme mooy lan mooy moom nii wii nii non li Macky Sall waxoon nii wii da ngay xool ne kon day mel ne réalité politique xaw ma li am na ko laaj sànq ci bëccëg réalité du pouvoir mooy nit ki la moo nekk ci pouvoir lan la mais ñun ñëpp war nañu ko laaj lan moo nekk ci pouvoir lu xew comme si ku nekk pouvoir da ngay dund boo xam ne am parole boo xam ne bokkut ak yow sa ambition bokkut ak sa bëgg-bëgg bokkut ak parole yi nga xam moom la ñu xamoon nga koy tenir c'est extraordinaire parce que nii wii nii non lu lënt la ndax Macky Sall jamono ji mu koy leeral daf ne pourquoi du wax waaw du wax déet mooy jàpp na ne bu fekkee mandat bi day jeex mu wax ko ñu ñoom dootuñu liggéey mais dañuy xirtéwoo di sàcc xaalis non loolu man jàpp naa ne amul fii tey président gisuma lu ko tënk ci mu ne man du ma def deuxième mandat parce que bu ko waxoon du tax mukk ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam di profito di jéem a sàcc xaalis war ñu ñàkk liggéey. de toute façon ñàkk terewul leen sàcc xaalis effet non xam nga Pastef dafa am idéologie dafa am lu mu doxee dafa am lu mu convaincre askan bi dafa am lu ñu séntu ci moom dafa am lu ñu ko xaaree dafa am lu ñu xas gëm ci stotéem ni muy doxee tellement ba nga xamee ne yow la nga xam ne moo nekkoon système bu njëkk bi ci ne ñoom danañ def deuxième wala troisième ba tax seen ministres yi wala seen DG di am na ñuy def yow fekku la ci parce que DG yi ak ministres yi am na keneen koo xam ne yow moom lañ gën a bàyyi xel ci yow que wóor na leen ne lu ñu def ci lu jëlee këpp kees dana këppaat seen kaw moo tax yow même boo nee deuxième mandat du ma ko def du jur dara du jur giro du jur sàcc du jur dara ñëpp dañu naan cocc teew di liggéey parce que dañu xam ne yow continuité la après yow am na keneen ku war a ñëw war a gën a yéegal niveau liggéey bi par rapport ñu ànd continuer kon gisuma lu mu yàq foofu kon day mel ne affaire c'est personnel mooy ambition wu nit ki ci boppam muy jëmm ji muy président bi Diomaye moo am ambition am bëgg-bëgg am programme am lu mu nar di politique ci la nekk parce que politique mooy tax nga ne man damay teggi jëmm ji ci coalition bi di ko jiitee Aïda Mbodj ma teg fa kan Mimi Touré boo xam ne jàpp nga ne lam lay mënal Aïda Mbodj mënaluloo ko ndax Mimi Touré benn xamante nag waa système bi ndax moom ñoo ma nekkoon mën naa duggante ak ñoom fexe ba ñu wuy si la ñi nga xam ne am nañ ay base am nañ mbooloo fexe ba dalay yëpp ñu accompagner la presse bi moom déjà la ñu relier moom presse bi moom ñooy njëkk relier moom dem ci Diomaye ndax presse bi moom jubuwuñu président Sonko waaw dañ ko boycott total seen ay débat seen ay plateau spécial seen ay chroniqueur seen ay jàngat lu ma doon gis nga ni ñoom même bu amoon jëm ci taq tey ñu koy tuumaal ci dara ak loolu lu mu ndaw su fekkee ne kooku dafa nekk den ak président Ousmane Sonko danañ jël loolu ngandal ko ba mu ngand def ko lu garaaw mais su fekkee am na benn scandale bu ñuy dig jëmm te kooku bokku ci kaawu président Sonko lu loolu rëy da nga gis dañ ko ndawal ba mu ndaw duñ ko sax jox fulaal kaaw Mimi Touré bi ci la bokk yaa ngi dégg dossier yi ñuy wax mais gisoo benn tey télé yi nga xam ne leen xamoon ci ñu nekk di attardé wu ci ay affaire Azer gisoo ñu def ci nenn parce que foofu ñi ngi jàpp ne au moins comme jubóotu Sonko war na mën a faveur président bi ngir ñu mën a. dinaa ñëw ci le cas de Mimi Touré mais dama bëgg a des ci ba tey bokk ko ki nga xam ne moom moo di
président Diomaye moom li muy xamle mooy ba tey mi ngi wéy di nekk Pastef génnul Pastef benn yoon waaye tamit li tax Ousmane Sonko soit ko pour mu nekk président ñu bari ñu ngi naan soo waaye Ousmane Sonko ko soit bu nekkee président moo tax mais moom ci li mu xamle mooy solo Cheikh Bara Ndiaye moom buñ ko soyee ça veut dire que daf ko mérité te it la waxanteeg Ousmane Sonko ci président ba mu soit ko tamit xam nañ ko xam na ne moom du loo xam ne sansam la mais mérite bu mu am la moom. non xam nga tey du ma weddi ne mérite du ma weddi ne du mérite. mais damay gën a xóotal analyse bi. gis nga kaso dafay changé doomu aadama man dama gëm ne du ma ne président Ousmane Sonko dafa juum du ma ni lañ war a tànnee mais man am na ci xalaat bi mooy gis nga nit ak lu mën a xew parce que bu demee ba ne jàpp ne moom parti bi sax kenn ëppale wu ko ci. génnagul ci parti bi mais Diomaye du génn ci parti bi. parce que c'est une stratégie la nekk doxal. moom la waaw kon mënul génn ci parti bi par rapport ak stratégie politique bi mu tëral ni dox. beneen bi mooy su fekkente ne si da nga fekk ni kaso nga tànn ko ndaxte yow lu jiitu muy dugg kaso gis nga engagement bi mu amoon ci yow. ak loyauté bi mu amoon ci yow ak fidélité bi nga xam ne wan na la ko ak taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci parti bi. effectivement Diomaye jàpp ma ne kenn def na ci parti Pastef loo xam defu ko ci loolu mooy dëgg. tey boo ko tànnatoo ni ki ngay tànn it militant actif la ku def ci parti bi ak njàmbaar lay doon mais problème du loolu lépp parce que it moom gën a mérité ñeneen ñi nga xam ne tànnuñ leen non Diomaye gën a mérité Birame Souleye Diop Diomaye gën a mérité benn Abass Fall gën a mérité El Malick Ndiaye gën a mérité kii wu parcelle bi. kii Jamil Sané Jamil Sané. kon ñi nga xamante ne si mérité nañ même poste boobu noonu du moom kase. mais xam nga lan moo garaaw lan moo daw yaram mooy ki nga xam ne dafa gis ñoo ñëpp wërale te yéen ñëpp ngeen bokk nekk ci parti bi yam ci même niveau seen taxawaay seen Pastef moom mu tànn la loolu mooy genre jingoor bi nga xam ne yow tellement daf la sa sas boo xam ne yow bay ko rek moom nga mën a def ngir wàccoo rusloo ñi nga xam ne ay noonu lañ jàppoon nañu yow doo ma sa bay sas wi waaye nga siggil ñi nga xam ne gëmmoon nañ ne sas wi da nga ko bay te mooy ñu bàyyi xel kàddu ñu waxante woon waaye ñu bàyyi xel ngor gi foofu la affaire bi nekk mais tey bu dee affaire kaso day loo xam ne man dama gis ni nit bala nga koo tagg yenn tagg yi ci loyauté ci fidélité ci engagement am ci leader bi parce que président Ousmane Sonko da ngay bàyyi kooku ba mu dugg kaso ba génn. bu duggee kaso ba génn nga gis même taxawaay bi mu amoon. mu am ko mu ko di ko am. nga xam ne kon effectivement kon kii fa mu nekkoon ma nga fa mu déet. waaye kan moo ñuy wax ne. moom bi mu duggee kaso bëriwul lu mu rëccu ngir la ko fa indi non damay laajte kan moo ñuy wax ne moom tey mën na wax ne man sama dugg kaso effectivement bëgg président Ousmane Sonko moo ko waral kon man tey mun ma fay parce que dugg naa kaso ngir moom donte que mu mënu ko bàkkoo parce que am na ñu dee ngir président Ousmane Sonko te ñoo ñëw féete kaw am na ñu ñàkk cër am na ñu ñàkk leneen am na ñàkk seen liggéey te au moins moom tey jógee na kër gi gën a suufee muy prison mais dem ci kër gi gën a kawe muy palais ci lu matut parce que un mois kon foofu moom lu mu fa nar a bàkkoo rek dafa war a xool moom ñi nga xamee moom ñoo ma bokk même taxawaay te ñooñu gën ko mettile wala ñooñu ëpp ko taxawaay. parce que da ngaa wax lu am solo mooy boo duggee kaso ba génn. mooy di nekk ki nga nekkoon bu boobaa ñu xam yaay kan. effectivement mais ci diggante ñun ci li ñu gis mooy. comme ni nga ko waxee mën na nekk ci biir kaso bi rëccu lu taxoon mu bind wala lu taxoon sax mu engagé wu ci affaire yi ba ñu indi ko fii ci teyit diggante bi mu génnee ak lu nekkee président maanaam amuñu fi temps boo xam ne nit yi dinañ mën a jàngataat. kii jëm ok fa laa jëm si waat nii fa dama doon àgg mais fa laa jëm si waat. xam nga kaso bëri na koo xam ne tey lii waral tey bu duggee kaso. du rëccu moo da koy wóor ne bu génnee ba tey jàpp na li mu doon xeex àgg guñ ci. te mën nañ ca àgg te mën na ko jural lii. kon kooku engagement ba tey mën na renouveler wu. comprendre nga. fidélité am ak loyauté am ci vers leader bi ba tey mën na ko gën a renforcer mën na ko gën a dëggal loolu day am. mais nit mën na dugg kaso bi mu duggee kaso bu fekkee amul yaakaar ne moom su génnee kaso mën na ko jural njariñ. amul yaakaar ne moom lii muy xeex mën na àgg su fekkee ne am na leen lu ci laxasu rek kaso boobu jàppal ne mën na ko jur rëccu. effectivement léegi imagine toi koo xam ne tey kaso da ko jóor réccu ngir jàpp ne moom lu mu wax ngir sa jëmm ji moo ko dugal fi mu nekk koo xam ne bi ngay grève sax yow moom grève ut la moo ko tey grève
est-ce que dafa nekk ci réccu lu mu duggee woon fii parce que yow yaa ko yow la doon défendre nga fekk ko ci àll boobu noonu tabb ko ndombal tànk mën na firi parce que jàpp na léegi jox nga ko reconnaissance ndax au moins man da koo xeex ba jot ko dafa effectivement day jàpp ne moom dafa liggéey pour moom yow da nga koo ñëw di ko récompenser par rapport ak taxawaay bi mu amee moom comprendre nga après parce que boo gisee fii gars yi génn kaso nii loo leen defal dañ naan nañ ko mérité xoolal gars yi bi ñu leen jox 500000 yi xoolal bi ñu leen jox 1 million yi am na sax ñu ko xeeb jàpp ne ñoom dañu def lu garaaw c'est extraordinaire parce que jàmbaar lañ mais pour ñoom war nga leen jox sax lu ëpp loolu léegi bu fekkee niveau boobu la moom amee moom quand même nu muy demee kon mooy jàpp mooy gis li mu gis dañuy jàngat dañuy analyse boobaa day jàpp ne moom effectivement li ñu ko defal moom daf ko mérité parce que daf la défendre ba dugg kaso daf la waxal di la taxawal moo tax mu dund fii tey mu wër ko ne moom tey effectivement mu xalaat ne moom tamit tudd na doom tudd na sa waajuru jigéen doom benn bi mu xalaat ne moom musul def ci àddunaam lu waral moom mu dem ak nit yoon sax nag musul am problème ak yoon ngir jëmmam waaye li ko yóbbu yoon mooy ngir kenn day jàpp ne su boobaa day jàpp ne moom effectivement li moo waral. bu fekkee loolu reconnaissance rek la ci bëggoon. kon loolu laa jàppee loolu quoi loolu tuddee reconnaissance yàgg na ko jox parce que Ousmane Sonko yàgg na taxaw ne président Diomaye mii bu demee kaso man maa tax. man la doon defal non président Ousmane Sonko dama ne la fait que Diomaye wax ne moom mérite la pour moom loolu laa doon jàngat ci côté boobu. mais président Ousmane Sonko desilu dara Diomaye desilu ko dara. bañ nga ko présidence bi mu nekk rek tey bu ma déggee ñu naan ay président Ousmane Sonko dafa ma xeebal def naa nga man damaa Diomaye fan lay waxee ban président Ousmane Sonko lay wax. président Sonko boo xam fu mu taxaw mi ngi lay delloo njukkal mi ngi lay darajaal Diomaye président de la République moo ma yónni président de la République moo ma sant lii moo ma def laa moo ma def loolu la loolu nga dégg muy wax. kon kooku def naa jox na la cër ba mat sëkk. beneen bi mooy président Diomaye lu mu doon tey président Ousmane Sonko moo tax ndax président Sonko moo ko doon yabal di ko jiital ci kanam ay mbooloo te ñu doon jiital Diomaye ëpp lu leen dara ay nawleem lañ ay frères de parti lañ. teewul mu tànn la yow te la ci kanam parce que mbooloo moo gis am na ko war a jiitu waaye lim gis ci yow tey nga xam ne moom moo la favori parce que mën naa ne def la li nga doon tey loolu war su ko fàtte. loolu war su ko fàtte parce que yow loolu doon tey moom la loolu doon tey moom la il faut ñu xam loolu genre yu mel noonu nag lu mat a jàpp la lu mat a bàyyi xel la léegi affaire bi du affaire ay loi may na ma nangam caution moom may lii samay prérogative non mbir bi xamal la affaire dignité la affaire morale la affaire jikko la affaire diina la. mooy kii daf la ji ngor ji la teraanga da nga nekk si di biiri ay moroom sa biir ay frères de parti ñu tànn la jox la projet ngir nga doxal ko am kàddu ñu waxtaan ak yow loolu moo war a tegu sa kaw bopp bi responsabilité boobu ak yaakaar jooju ngir nga matale ko loolu la waaye du ay affaire prérogative du ay affaire loi moom may laa du ay affaire mérite naa it parce que mérite naa boo ko waxee rek mën nañu alaat benn côté mais chaque jour di nga gis ne yow am na kenn ku gën a mérité ndax bu doon mérite dong la par exemple président Ousmane Sonko bu fekkoon ne tey lii nekk ci xelu Diomaye waxoon na ko président Sonko bi mu koy tabbu. non kon du ko tabbu président Sonko mu tamit mën a wax ne li ma daj lépp bëgg sama réew waral ko ay nit dee ndax man nit ñooñu wóoruwuñ kenn ci projet bi mu porté ko ku dul man kon nag du ma ko jox kenn di ko téeloo waaye damay bàyyi ba date bi nga xam ne moom la Macky Sall wax ne daa bëgg ma bokk bu ñu fa àggee ma bokk. wala suy daanu mu ne nit ñi kat man ak la ñu wóolu mu dénkaane ko 3 mois la Macky Sall la waxoon kon kooku moo gën a mérite ñëpp kon président Ousmane Sonko rek am mérite waaw boo boolee xulaasatul xawl mooy président Sonko rek moo am mérite parce que moom la nit ñi dee ngir moom beneen bi mooy Pastef gëm nañ ne projet bii nga xam ne moom la Pastef indi kenn nit rek moo ko maa doxal muy président Ousmane Sonko te effectivement mi ngi nii di feeñ ka gis nañ ne réew mi nii muy doxee nii bu fekkoon président Ousmane Sonko moo ko jiite ba tey war a mën a fi yëpp man la gëm loolu mooy dëgg kon moom rek moo am mérite léegi nag moom la moo am mérite moom bu fekkee moom moo ko mënoon wax te waxu ko mënoon a jël projet bi teg ko ci benn siwo mënoon a jël projet bi doo ko ci doon lal defut loolu lépp waaye jiital bëgg réewam ak bëgg sauver réew mi ak yaakaaru ndaw ñi nga xam mi ngi ko porté tax mu jël projet bi dénk la ko kon yow war ngaa rus taxaw naan dama am mérite non non foofu mérite wartu ko feeñati kenn wartu ko waxati c'est extraordinaire. Ousmane Sonko respecté wu ma tamit. non mais gis nga moo tax gis nga booy dénk ni dara parce que mi ci kaso bi bàyyil ba mu génn ba renouveler waat engagement wam mais jékki-jékki rek
xaw ba xam rek ne la ko daan déet nga jël fekk fa joxal ko benn kii day gis boppam. parce que loolu moo war a teg mu ne dama